العليم من الشر الشيطان اللعين الرجيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قد استفى المصطفى من مصطفى وصفى ذا المصطفى وصفه من عجل قرباه فحقق الحق والحق حقه ولا يحق كحقه صلى الله عليه وسلم. mbokk yi xam ne Asrar TV ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di amaat contentement bu baax di delluwaat ak yéen ci seen chaîne bi nga xam ne mooy seen xam ne Asrar di seen boo xamante ni nga ko faral di wax rek mayewul jën dañuy jàngale nan la ñuy nappee jën ndax xam-xam yoo xamante ni da nga doon dox sol sa dàll ween fii ba Casamance dox ba fii ba mel ni Mauritanie dox ba fii ba mel ni fépp foo xamante ni yaakaare nga fa xam-xam rek nga dox sol sa dàll ween ba foofu noonu ñu jàngalee la ko noonu. yow nag nga xamante ni da ngay toog abonné ci chaîne bi nga xam ne mooy xam ne Asrar TV ñu di la jàngal mboolem xeetu xam-xam yoo xamante ni mënoon ngaa sol sa dàll weñ dox ba sa dàll weñ jeex wala dox ba sa tànki métti doo ko amee noonu duñ ne doo ko amee noonu waaye doo ko jotee comme ni nga xamante ni moom la ko xam ne Asrar TV di jàngale ba mu leer naññi. ndax xam-xam moom li ñuy faral di wax rek ñaq la mbaa ñuqi rek benn nga yëkkati sa alal def ci wala nga yëkkati sa gàtt def ci wala nga bàyyi sa tool joxe ko benn tamit nga sonn tamit bindal nit ki ba sonn wala nga tarbiyu nit ki tamit mu jox la ko ndax xam-xam boo bëggee mu barke noonu la. xam-xam buy jëriñe moom jar na lu ne jar na joxe xaalis jar na dox fii ba Casamance jar na dox fii ba Saloum. gannaaw loolu nag yéen ñi nga xamante ne abonné ñu ngi leen di bàyyiloo xel chaîne bi te ngeen wéy di abonné tey partage vidéo yi te ngeen di like vidéo yi nag waaw ñu bëri nag dañuy seetaan vidéo yi te duñ ko like yi tamit day tax chaîne bi gën a mën a am doole tamit waaw yéen ñi nga xamante ne abonné da leen partage vidéo yi te boo leen ko partagé ba pare da leen like da leen bës am nag waaw. gannaaw loolu na ñu ñëw génn ci xam-xam boo xamante ne xam-xam bu kéemtaane la xam-xam boo xamante ni maanaam xam-xam la boo xamante ni faalewul kiy def examen faalewul kiy def bac faalewul kiy def BFEM faalewul kiy def concours faalewul kiy def entretien képp koo xamante ni bëgg nga am grade wala nga bëgg yëkkati ko wala mu doon xam-xam boo xam dafa jëm ci wàllu mbind nga bëgg ñu nangul la ko wala boo demee nga bokk ca 5 premiers wala nga bokk ca ñay am boo defee xam-xam bi nga xam ne moom la ñuy jàngale incha allah yàlla dana la boole ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy def. ndax ñu bëri dañuy woo di ñu wax sëriñ bu ñu sañoon daal ngeen defal ñu xam-xam boo xam day dox ci wàllu bac ak ñi nga xam dañuy passé seen permis ñu bëgg buñ demee yàlla yombalal leen ko boo loolu mu fekk si leen incha allah xam-xam boobu lañ ñëw ngir jàngale ko. kon yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi def bac yi di ñëw ak yéen ñi nga xam yéen a ngi def BFEM tamit loolu moo waral ñu génnee secret yu nëbb yi di ko jàngale ndax xam-xam ne yoo xamante ni dañ koy def defati ko am na yoo xamante ni tamit ay galañ lay doon yooyu publicité woon nañ ko fi ba ñu bëree bëri am nañ ko ci ndax galañ gi sax dafa mujjee jeex waaw waaye am na yoo xamante ni da ngeen xam ne dañ koy def ci làmmiñu bar yoo xamante ni ci wàllu bac yoo xam dañ ciy garanti def ko ci làmmiñu bar bu ko takkee incha allahu moom dana bokk ci ñay am bu soob yàlla loolu moom dañ ko garanti am na yoo xam ne dañ koy def ci deru xojog am na yoo xam dañ koy def ci deru golo am na yoo xam dañ koy liggéey ci yaxu golo am na yoo xamante ni sa jaara lay doon boo xam dañ koy liggéey ci tàggub tan moom ku ne xam ne dafa mën a yéeg am na yoo xam ne dañ koy liggéey tamit ci tàggub guutut yooyu dañ koy booy di ko liggéey booy ko sa tur ak sa tur yaay am na yoo xam ne dañ koy liggéey ci carte âge mariage yoo xamante ne dañ koy liggéey ci aram nasara moom boo ko takkee incha allah yàlla dana defal sutura ba lépp loo xam dañ koy xëccoo rek da nga ko am. gannaaw loolu ñi nga xamante ni ñoo ñu woo te amuñu xaalis bi nga xam ne moom la ñu fayee sëriñ wala pour mu ñaanal leen moo waral ni ñu jàngale xam-xam bii waaye xam-xam la boo xamante ni mënees nañ ko woon a jaay sax wala mënees nañ ko woon a weccoo ko ak xaalis bu bëri. kon yéen ñi nga xamante da ngay def BFEM wala yéen ñi nga xamante yéen a ñëw ci wàllu examen yi wala ci wàllu bac ngeen bëgg boo demee yàlla defal leen ci sutura defal leen ci lu kawe seen jot ñi nga xamante ni dañuy woonal sëriñ ñun kat bac def nañ ko ñetti yoon ñii naan def nañ bac ñaari yoon amuñu waaye lii képp koo xamante ni li ñuy jàngale yaa ngi koy liggéey bu soobee yàlla na sa xel dal waaye gannaaw ba nga jàngee nag waaw fa ida kunta fil amri fa kun fi nit lépp loo bëgg rek nag ci nekk nag waaye waxuñu la nga dem taxawaalu jàngoo révisé woo nga dem di taxawaalu naan da nga bëgg a am bac déedéet waaw mënoon ne da nga bëgg a dem Dakar ba pare tëdd sa néeg loolu mënta ne nit ku ñu yóbbaale day fekk nag nga nekk ci tali bi ñi nga xam dañoo jàng ba pare nag waaw ndax jàng moom sens la rek bac tamit sens la rek waaye lii tamit day loo xamante ni incha allah boo ko defee bu soobee yàlla da nga bokk te ñay am kon aaya la boo xamante ni nii muy wa allama al aadama asmaa kullaha waaw ku ne xam nga ni yàlla moo ne man maa xamal aadama mboolem secret wala mboolem tur man maa ko xamal suñu maam aadama incha allah kon xam-xam boobu la ñëw ngir jàngale tey muy xam-xam boo xamante ni muy wa allama al aadama asmaa kullaha tegaat ci beneen aaya boo xam te inna masala isa gii ka masali aadama xalaqahu min turabin summa qaala lahu kun fayakun mu doon ñaari aaya yoo xam ne bu ci nekk da nga koy bind juróom-ñaari yoon soo ko bindee juróom-ñaari yoon mu ngi nii inna masala isa
kamasali aadama xalaqahu min turabin summa qaala lahu kun fayakun nga teg ci wa allama al aadama asmaa kullaha nga bind ko bu ci nekk juróom-ñaari yoon waaw yéen ñi nga xamante ni mënu leen bind dem leen fay taalibe yi neexal leen xaalis ñu bindal leen ko waaw mu ngi nii moom ngeen di bind nii boo ko bindee nii incha allah ba pare bu ci nekk aaya bu ñëwee ngeen bind ko juróom-ñaari ba pare ngeen xooj ko ci ndox bi nii kon ko xoolee ci ndox bi nii ba pare ba mu bàyyi ngeen jël ñetti big yoo xam ne moom ngeen di bindee na ngeen ut na ñetti big wala ñaari big pour big bu bañee kal ngeen xooj ko ci nii ngeen bàyyi ko ci nii mu fanaan wala ko ci bàyyi nii ñetti big yi ngeen bàyyi ko ci nii mu fanaan ko ba nga xamante ni nii encre bi dugg na ci ngeen bàyyi ko nii ba mu fanaan big yi ngeen fanaan bu dee mën na nekk ñetti big mën na nekk ñaari big pour big yi kal léegi yow mi nga xamante ni yow yaay dem ci li nga xamante ni moom mooy examen ji wala ngay dem defe ji bac da nga ci guux ñetti guux sangu di des nga sangoo ko waaw dañ ciy guux ñetti guux da ciy des tamit nga sangoo ko incha allah nga jël big yi nag boo demee ba nga xamante yaa ngi bind rek wala yaa ngi ñu ngi lay jox épreuve wala yaa ngi def li nga xamante ni moom moo la war moo xam examen la moo xam BFEM la wala ngay passé permis wala wàllu mbind daal nga doog a ibbi big bi julli ci yonent bi waaw boo julli ci yonent bi ba pare big bi nag bu ko aal kenn te big bi tamit bu ko matt secret bi nag mooy big bi ñi nga xam dañoo tàmm matt bi buñ ko mattee secret ba day dem kon amul matt amul dara waaw nga jël big yi nii boo jëlee big yi xooj ko ci ba mu bàyyi nii ñetti big lay doy wala ñaari big xooj ko ci ba mu bàyyi bu bàyyee ba pare ne nga jël ko boo xëy ne da nga ci naan boo ci naanee ne nga sëlmu ji wala nga sangoo li ci des incha allah nga dem képp koo xamante ne def nga lii boo demee ca bag ba wala ngay def BFEM wala lu mu munti doon incha allah yàlla dana la ko may kon tey lii leen di indil ci li nga xamante ne mooy dox ci wàllu examen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu